alam al-tams alam al-mahy alam ba nga xamne ghaibu la kullu shay'in kana mu'amman qabla an yakhluqa Allah as-suwar alam ash-shay'iyya wash-sha'niyya hunaka alamani aw tawran tawrun shay'iyyun wa tawrun sha'niyy wa qad khalaqtuka min qablu wa lam takun shay'an هل أتى على الإنسان حين ماذا لم شيء لم يكن شيئا مذكورا شيء حالة وجودية متق نعرف نعرف إنك الشيء والشأن مدي الطاقة والمادة لنيوخ ماتير أقل لنيوخ إنرجي متق نيوخ مظاهر يبكي عدو نبليب لبتغو دفعي ديسباريت ma lepp lu beut teggu dana disparaître bes ñu né nak lepp lo xamné énergie la ñu né lepp lo xamné énergie la da fay da fay développer wu da fay jox l'esprit da fay jox attaqa mom lañu tuddé énergie da fay jox jox gi feñ na ci développement scientifique bi am légui ken xamul satellite fuñu jëm ak nit ñi légui dem nañu ba savant yi ñu ngi xalaat ne du ñak mons ay at ci kanam yalla xam dañu taxo fi suuf ci dana dem fess ak nit ba nga xamne dana ñak du ñak mo am ay problème ñu ngi am xalaatu dem ba ca mars planète bu ñu wax mars diko exploiter bu kenn ne du am ndax luñu ne du am alamul ghaib la te alamul ghaib lu ci bari yalla indi nako naqalaw min al-ghaib ila ash-shahada mo tax cheikh hadji mansour ne wa mom wotna mom mom yenen tibi sallallahu min alamil ghaib ci alamul ghaib latil ulum wal hikam xam xam yi yem ñep mom sallallahu alayhi wasallam mu xam ko ak hikam ñariñ yi nga xamne daana genn ci dënd ba sallallahu alayhi wasallam lepp mu xam ko fofu la ko wotto fofu la ko xame teel la ko ko xamal sayyiduna muhammad imam kulli mursalin ina yantu sallallahu alaihi wasallam imam kulli mursalin moy njitu kep ku yalla ma sa yoni lim anbiya qad khutim nina qad khutima motale nañu ci dikam ak risalatom ak nubuwatom lil anbiya ñal yonent yep kenen ku ñew ginnam ne ab yonent la tabarakallah tabarakallah te mi ngi am nak nena ko yantu sallallahu alaihi wasallam yow ante yow yonent bi cheikh alhaji mansour day wax da ci yaayam wante yow dong alladhi yaay yonent ba nga xamne wala ya jam ba nga xamne qad khussista jaglef na la qad khussista joxes na la distinction kul mahabbatin lepp luy ciofelu yalla nan nga ko bu mu jax tak yalla su dara don jeex ci mom ñu ne ciofel ga yonent bi nena ko secc ba dara desu ci ولم يكن ذاك الوقت غير كباديا انت احمد ولم يكن تنكل باديا دي فين فينك بطونيته ولا فينك شيئيته ولا فينك شانيته كل يوم هو في الشان في شؤون يبديها ولا يبتدئها نيكو عبد الله بن عباس حبر الامه نينا بوبا لا يونس صلى الله عليه وسلم تامبالي بوبا كين امول لدى من حجاب نور كان حجابه الحاج منصور نانا لدى من تبور بمك بكاو بغا خمنه حجاب النور كيرايا الليل كان مسؤولا دنج دي نيك ولا كان وكان مسؤولا دنج نخ يالا كان مسؤولا دنج دي نيك حجابه مي منصوبا وبالكبرياء والعز اصبح باقيا واصبح مجنا موم يالا تا منغا تا خمغا تا سنغا تا اوليتوغا تا واحد يتوغا بلا عدد واوليته بلا ثاني يالا هو اول بلا عدد يالا مو جيتو واي جيتوغا بو سا خول بريت ولا سا خيل باغا ووت لوكو دندليل تي ليم اول بلا عدد مو في جيتو ليب يامتا كسبيان تي الله محمد ديرني معنى واحد بلا عدد كن لا كن لا تمنو الاموك لم اول كان اول موجيتو بلا ثاني تي امول نيارل واو
له الحمد والإيجاد جل جلاله والإمداد من فضله أرنا ناحيا له نيالنكو موم يالا الحمد دايوك تيانت دايوك تيانت يالا جيت نا نيب سي كاويك تاب اك يرمال موم يالا ولولاه سدل كونتك يالا ضمير الضمير هنا راجع الى الله سبحانه وتعالى ولولاه سدل كونتك يالا بيمديف ييب ييب قدره دايوب يونس صلى الله عليه وسلم بيي سي موم يونس صلى الله عليه وسلم فتح الله فتح لا اوب الكنوز ندمبيا البواد ييغا خامني بيرنا ييب ملائكه دي جارينو جيني دي جارينو نيت دي جارينو ليب دي جارينو موتاخ صلى الله عليه وسلم نينا لما يالا خمال بوكنا تي الوانا من التسبيحات ادخره لي يوم العرض الاكبر يلقنه الله سبحانه يلقنها الله يلقنني الله اياها في يوم الحشر وفي يوم القيامه والقنها لامتي صلى الله عليه وسلم نينا يالا لي ماي ماي امنا اي تسبيحات يو خامني مي مكو دنتال تي حضره يو كاوي حضره يو سل موم يالا الك لما كوي جانغال موم صلى الله عليه وسلم تقلبت تقلبت مسلو دنج دي توخو نان لنج كوي فيري دي دوني توخو مسلو دنج دي توخو تقلبت مسلو دنج دي توخو في الاصلاب جوغي سي نديغي من صلب طاهر جوغي سي نديغو كو سل نديغو كو ييو كو خامني مسل جار سي صفا الى ساجدين جيم سي نديغو كو خامني مسل السجود الخيرم يالا رك لا مسل السجود motax mazala masula dagn muk way aladi man soy wax de masula dagn muk majduka sak tedd nga majduka sak cang majduka sak mbax rasier dilu sax ken sañu ko wetti cheikh al ahmad mansour way ko tamil tabat walam tak tatuf bik al amlak mbokki lolou moy liñu don ubbe rek تبارك الله دي سانت نيب دي گرم نيب نل حضره بي ني بوك توك دال ها كل الخلق تبارك الله بام مختار دفا ني لال توتي سي ورحمه الله كل الخلق قد وسعت من زاهد ومطيع فاجر باري واو يونس صلى الله عليه وسلم دان جانل ني بشرو ولا تنفروا ولا تعسروا يونس دان واخني بشرو نانين دي بكلي waaw wala tunafiru waye bu len tangal ba nit ñi ñepp tit defa ne amatu ñu bur bu am yermale bashiru bekle len wala tunafiru te bu len fagn lo nit ñi dama bëgg ñu ñew sama yermale gi wayassiru na ngeen di jappandal wala tu'assiru te bu len di jafagnel ba mu upp te lolu modi al-ghulu ya ahli kitab la taghlu fi dinikum ghayra al-haq waaw al-ghulu yantu sallallahu alayhi wasallam neena halaka al-mutanatti'un sheikh al-hajj malik nak dafa ne ورحمه الله يرمني يالا قد وسعت حجونا كل الخلق مولم من ديف ورحمه الله يرمنيك يالا قد وسعت حجونا كل الخلق بيب من ديف مو يالا من زاهد كي كو ددو ادنا مطيع اكو توب يالا فاجر اكو كاتور لول با ملني تبارك الله ndaw ku nday yal nañ ma bal nak bari ak ku bax ba nga xamne tabarakallah loolu mbax xamuko yalla xajjo na ñep laikul lal khalqi qad wasi'at tajirin wa muti'in sahidin bani من غاجر تبارك الله تبارك الله شيخ الحاج مالك في لاي دي خلال ان شاء الله جوخ الحاج مختار نيوم دا فا ام فولين يالا دي جارالي نдах جارالي غامولين دي جارالي سي جار وا يويه كو جاب سي نيوم سي مباخو يالا تي تاكو
te roy waaw te bañe yam rek ci cheikh alhadji malik ak fetatu ku takku te roy man ca jaar taxe cheikh alhadji malik dafa jeffetu ko luñu wax langage dialectique ci waxin masala uslub jadali wala al khitab al jadali waaw dafa ne dafa ne yalla bur bu manu nga yow yalla cheikh alhadji malik deglu len de ndax ñun ñep nak ño soxla yeb mané joju nak yow yalla bur bu manu nga mandu ya ko jëmmal rombu la jëm fen yalla ne waaw waaw mu ne ko te bokku na ci mandute baña romba nit baña rombe nit ak alalam wala baña xaj nit alalam wala nga confisquer ko yalla ne waaw mu ne ko alal di ñuy wax njegal ku ko mom yalla ne ko ku togn mu ne ko kon bok jox ñu suñu alal ñun ñepp togn law kana su fekkone dafa nek babu ko sa buntu la yati du ko du ca ñeme taxaw du isamin ku taqrib ki bakar fama du'ita defu la woy muk ghafuran ngay xaja konu bal ak rahas ak fot bakar ñep kula awzari mawdo nak bimu waxe lolu ci maqam lako waxe mu gembatiku ndax ci maqamul jalaliya lako waxe ci maqamul jamaliya lako waxe waye fim ko waxe rek lako jalaliyatu bi dab mun khatabtu rabbi khitaban تغفر لعبد من الآثام حياري من خاطبت في خطابا لا يليق بنا فاغفر لعبد من الآثام حياري خاطبت ربي خطابا تبارك الله من خاطبت بوس نما تي واخ اك يالا ياكار خاطبت نيملو نما تخاو واخ اك يالا ني ياكار يرمدم خاطبت واخناك واخنتناك ربي سما بروم خطابا واخ غو خامني لا يليق melna ne rafetul wala jaadul bina ci ñun malik ne gess ne yalla faghfir yalla na nga jéggal li abdin ñel jam bo xamne hayyarin ci ngeelamte min al asami ci biiri bakar la waxe lim waxe ak yow daf ko roy nak daf ko roy yonent bi la ci yoll yonent bi sallallahu alayhi wasallam yawma تعرض لما تعرض له من أذن من صبيان وغلمان الطائفة الطائفي حيث تصايح الصبيان عليه ورموه بالحجارة حتى دم يتعقبه حتى دم يتعقبه صلى الله عليه وسلم واو. تبارك الله dafa wax ak yalla ni yow yalla li lepp dafa wax dafa ne a'udhu bi nuri wajhik alladhi ashraqat alayhi adh-dhulumat ashraqat bihi adh-dhulumat wa saluha bihi amru ad-dunya wal akhirah yow yalla man sa soppe di sa ndaw sama nek bay lejeel ma xexma gottima tegma luy metti manena daw seti sama neeg ndey ku am neeg bay am nga neeg ndey ñew taif wo len ci njub gi ngma yoni te mu woor ma ne dana sax wax ci ak ñom ne len kat wa makk ni lañu jëfante ak man motax ma ñew ci neeg ay wayjuru amina sama ndey ma bëgg ngeen dimbali ma ma am ci yeen ño xamne dañ ma jappale ci diine ji duggu ci te yalla to
ñu ne ko kenn du bàyyi diine ji ji ko ay maamam bàyyil wala ay wajuram waaw lan natruka diine abaina wa ajdadina. Mu ne kon boog maa ngi leen di ñaan dimbali leen ma bu ko waa Makka yëg. Ñu ne ko bañ a yëg, sooy dem suñuy ndaw ñoo lay fay jiitu. Yonente bi saa sallam génn ñu jël xale yi ci kawam ñu di ko yóoxoo di ko cheyte far sax jël ay xeet di ko sànni ba dojar yi fii di nàcc sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ak yàlla nag ca la wax ak moom nag ne ko lii lépp su ko sa mer lalul woyef na. illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Dal di wëlbatiku xam ne nag buur bu toll ni yàlla ku waxeek moom noonu am na loo ko bëgg a won ci attan te maqamul ubudiyati nag ci nga nekk. Mu dal di tabaatal kàddu gi ne walakin afiyataka awsau li. loolu kat moom la Cheikh Al Hadj Mali ne li faqfir li abdi min al athami xayaari. Yonente bi bi mu waxeek yàlla ne ko xale yi sànni giñ ma sànni xeer, weddi giñ ma weddi, fitna giñ ma fitnaal, jël gi ñu jël dof gu neeg mag ak jigéen sama kaw ñu jëflanteeg man ni su ko sa mel larul woyef na. waaye mu daal di xam ne buur bu toll ne yàlla kuy wax ak moom man nga waxe neneen. Mu ne ko mu dabaatal kàddu ko ne ko waaye nag maa ngi lay xamal yow yàlla ne sag mbaax sa yërmande sag ñewan ci laa xaj. walakin afiyataka awsau li tabaarakallahu. su ko defee loolu moo doon kàddu yi ñuy san waaw naam tabaarakallahu. li ñu bëgg a wax rek moo di sallallahu alayhi wa sallam lu nekk deg na ko waaw lu nekk deg na ko. nee nañu majnun la, nee nañu innama yatihi al jinn in kunta turidu malan mallaknaka xatta takuna aksara mala wa in kaana ma yatika massun min al jinn tababnaa lak. waaw tababnaa lak su fekkee ne daal ginnee la sadd moo tax ngay wax yi kaay rek ñu yóbbu la xur bii daal ay kayaafee ngi fi ay kuhaane ñoo xam ñu man ki ay pettaaw ak yooyu la. mu ne su fekkee da nga bëgg itam alal wa in kunta turidu siyaadatan sawad naa ka aleena. su fekkee da nga bëgg rek ndombal tànk ak pal ñu jox la ko ba nga doyle su loo mu ne lii lépp bëgguma ci dara yàlla moo ma woo yónni ma. Abdulmutalib Abu Talib di bàyyam yar ko ba mu tolloo ci juróom-ñetti at te Modi bi maamam gaañoo. tabaarakallahu déedéet maanaam du loolu maanaam Abu Talib Ali ibn Abi Talib Abu Talib papam waa Quraysh ñëw ci moom ne ko nag alayka an tamna ibna axik innahu yusaffihu alihatana wa yusaffihu uqulana yusubbu alihatana wa yusaffihu uqulana. na nga dox suñu digganteeg sa doom ji ñu naan Mouhamad te kat ñoo ko tudde woon al aminu ki ñëpp wóolu. na nga dox suñu digganteeg moom mi ngi xas suñu yàlla yi di wax ci ñoom lu jaaduwul wax seen plainte. Abu Talib Abdulmutalib woo ko Ali ibn Abu Talib woo ko ne ko dama bëgg a wax ak yow say mbokk di samay mbokk dañu fi ñëw wax nañu lii. ma bëgg nga musal sa bopp musal ma rek jéem a seet nan ngay naxanteeg ñoom. yonent bi rang moo ñu dal di ñëw te boobu de mu ngi ci ñeen fukki at ak lu topp tabaarakallahu. rang moo ñu dal di génn mu ne ko wallahi ya am maa ngi wàcc màggu yàlla mi nga xam ne moo tàllal asamaan ak suuf. su fekkoon ne dañu jël jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor, jël weer bi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir ma bàyyi njub gi yàlla wàcce ci man yónni ma ci nit a ginne du ma ko bàyyi. ah góor gi xam ne nag yonent bi sës na mu ne ko wallahi doxal danaa la aar feeg may dund kenn du dal ci sa kaw. moo tax àdduna masul neex li ko ñépp war a waajale
modi muñ jëlale jéggalé té wéru ci yalla té jëfëndiko sa xel gis nga ulul albab yalla wa répété nako ci alquran fukk yon ak juroom ben afa man ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab فبشر عباد عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسن اولئك الذين هداهم الله اولئك هم اولو الالباب تبارك الله ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الالباب تبارك الله هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب متخل وامل tabarakallah do jarino lila yalla baxe serigne bi duñu nako sank amna lo xamne am ko ba pare te jarino wako jaru kon mok tabarakallah niko cheikhul hajj mohammedul mansour waxon lepp lo xamne cheikhul hajj malik dañ ko warona sonne ba indiko ci hadra bi sonne nako jekk ñuy ñew ñun ñako ar modi njabotam gim fi bayyi won ñu yok ko ar ko kon bok li ci dess modi ñu xam nan lañ koy teyé teyé ak cient muy dolli teyé ak yëgeunte xel di gëna dal te yëgeunte gi amna tabarakallah ciofel gi amna tabarakallah mo waral dajje bu tedd bi kenn mënu leen fay kenn mënu leen fay yal nañu leen yalla fayal yal nañu leen yalla fayal te kat suñu mag ju bax ci hajj mohammed mustafa diop fuma tollu diko cité ndax waxam yef hikma la won dan na wax ne lampe cheikhul hajj malik bi luñu gëna dugg ci lendem gi mu gëna leer waxin la lampe mawdo bi luñu gëna dugg ci lendem mu gëna leer tabarakallah kon bok ñu ngi sant ñep ñu ngi gëreem ñep rawati na niko serigne bi waxe nak il faut ñu njambas ci lumu tuti mutamassikin sen taxaw rafet sen taxaway rafet na te itam model ngeen exemple ngeen ci dawa'ir té itam daaira bu doxewul ni rek nek daaira daaira waw annasu qaydun liman amma al ilaha fala tamil ilayhim nadimun nas fi walahi firra firaraka usd al ghabi ya amali an al anasi wa janib kull mushtabih mawdunena annasu nit ni ñu ne ko si mu ne qaydun ay jeng rek lañu ñu ne ko ñel mu ne liman amma al ilaha ñel kep ku jublu borom té waxul ku dëkk ci jakk ji rek moy képp ko xamné lay safara tay so ca nekké am ku ñëw genn la ca daw ko fala tamil bul jeng gu upp ilayhim jëm ci ñom lu neex nga wax ko ak ñom fu ataay neex nga naan ko ak ñom ko jow go dégg yow lañ ko ñëw tam nga ne lan xana déggulo man tam bima dégg tuju señ babak di ci waxtane motax may wax né nit ki war na def mu raja war na réviser bopam lélé da may wax ne ko xamne fo tollu so nan fe man de musa baatu asusu bu su nek ma jang man de majmu lawra dama koy jang ya man athar jamira man nga nan ya man athar al jamira wasatar al qabih wa lam yahtik sirra tew so joge wax lolou yalla ba pare yow tuzhirul qabaya wa tasturul jamila adu soti ya man athar jamira wasatar al qabih wa lam yahtik sirra wa lam yakhdir al akhir wa ya ghayt raqbatina لا تسوي خلقتنا بين ولا بعذاب النار تيو نك تظهر قبائح الناس وتستر جميلهم او جمائلهم ان شئتم علنا يلا نينا لو بون كوكو ديغ بوم لا ويسو سو لا ويسو با دوج سي بنين نوب سو генي توخو سي بنين نوبو با ديم سي با ديم سي بنين نوب يتام خمال ني تبارك الله يا تونجو ميكو ген موتاخ كين كو نيك ريك fo tollu del balam tek sa morom ñun ñepp yorenté haq ñun ñepp amenté haq ñepp amenté haq waaw samihu fi ma baynakum yusamihukumullah cheikh alhaj mali wax nako ci khutbam bi tasamahu na ngeen di jéggalonté fi ma baynakum min alhuquq ci li nga xamné nekk ci digg ci ay haq yusamihukumullah su ko defé kon jox yalla suñu bop té jukkiku ci njabar ak serigne muy man mawdo
muy demba muy samba muy kum meuna don alaji makhtar job mi la deg muy wax ne mamam cheikhul hajj malik dan wax ne adom tadakhulul fusul su ngeen ci tollo dem ba nga xamne sedd ba ngi duggu ci tangor wi di dem wala tangor wa ngi duggu sedd bi di dem na ngeen setti dom docteur yi ne kat docteur yi kat la wax wa waxuma ma xam kat bi borom xam xam lu nek yu ne ma xam yi ndax neena dañu wax sa waxane lo am ci mbubu dañ ko jël nga wéxale len ko ba paré ñu waxale dara ci sa ngam yob dafa am bes ñu julli gor gi gannaaw takusan rek mu wom ñu julli takusan fi ba nopi mu ne Allah ji fal mu ne si mu ñew mu ne ko neel nit ñi bëgg na suñu julle gem Hajj Malick waxtan tuti ci jakk bi al hajj Allah ji fal yegal ko mbokk ci buñu julle ge ba nopi ñu waxtan yaq yaq yi bari na way amna nak ñu yalla di wër am ku ñu wax magat kona te xawma nek ci dëkk bi wa mi ne kër yépp yaq rek kër o kër mu dem fa diw neena la li dugg ci biir kër gi diw neena li amul kër gu mu bayyi ci tiwawal wallahi wallahi légui ma yegg wallahi si wallahi légui ma yegg yegg da fay faral di bax señ wallahi wallahi yegg da fay faral di bax señ wallahi wallahi si wallahi si dengga lu nek mu wax ko manelen koku nga xamne mi ngi fi nek lejeul nit ni nagn ko genn ci kër yi Mansour Seydi fi rahmatullah du son pa Moustapha fi xalé yaangi fi nagn jukki loxom ci kon jak genn ko fi li nga xamne kon ci suñu contrôle wala dañ ci tegg beut nagn ko fi jëlé degg na sax mu jigi dem na doon ma tekkou bama jot ay tekkom maneko fas yalla su fekke ne man nga ci Hajj Malick Abdul Aziz dara def ko doxna or liñ wax ci kaw lañ ko wax waaw tabarakallah lolou dafa nek phénomène bo xamne kër yeb mo len tass ñu mel nonu dañuy yëre yëlep suñu seen loxo ci suñuy digënté wut ke tu serigne si borom pettaw yi borom khatim yi way way nañ wolu yalla ci suñu bop mang koy dalay sama bop man Hajj Malick waye ko xamne ñew na xamul dara ñew nga jox ko pass pass jox ko ciofel rere li la mawdo defal rere li la kilifa yu bax yi defal dem ba perdre sa shakhsiya te ñoo fi ñoo fess rew mi nak ash-shirk man ata kahanan arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bi din muhammad gendu sansu neena man ata kep ku dikkel na arrafan ab gisane kat arrafan ak xam kat ak ma xam kat wala yafrahu sahiru haythu ata mu ba mu wax ko ci mbokam dara wala dekalem dara ku xes ki nit ku nek am nga xarit bu xes ku ñuul ki nit ku am nga xarit bu ñuul sa mbokk mi nangam nang tuduma la bay xawma yoy rek lu mu la wax nga deugal ko ndax fi nga nek xalaat bi nga am modi ne sheytane dugg na ci yow njott lu ñaan ko installer na ci yow ba luñ la waxal ci sa mbokk nga gëm ko te gënul te lol dafa bok ci amrad al ijtimaiya dafa nek ci maladie yi nga xamne mi ngi tass suñu pench mi ngi tass suñu société ñun ñepp ñu bok ci gor gor suñ ko mënul bayyi tam ñu wañiko la nga nara jox ko xamne dang koy wéxalé fukki jooné ak ñaar fukki jooné indi ko ci jakk ji jox ko lenn ci njabot ñu jangal la kamil wala nga gis mag mu bax def ko ay billet 2000 francs 2000 francs joxé ko loolu il faut ñu bayiko xel waaw am na ko dik de ko man dégg nga dama ñew doon laaj sunu len da di wax na dañu len di togn mu ne ko mba bokkulo ci mu teel ko ci wa man arada an yan ju khadan yoy yep ngi fi su ko defee itam ku am kilifa day teunku teunku ci ndigalu kilifa yi ay nawle lañu deug la waye nak and biñu bok and dañ ci tuddu yalla kon bok duñu meuna liber ñun ñep xorma bi na sax surtout tiwawan rawati na ndaw ñi
nañ delloo seen bopp ci am.